sëriñ man mu ne ma wax ko ne yàlla nee na ittaqullah wabtaxu ilayhi wasila man ñu war maa jàpp def ma wasila nga naa ma demal liggéey waaye nee na ba mu demee mu commencé dugg si commerce bi moom tamit di liggéey gis na ni ndeke lii nag mënu ko woon a ñàkk bañ a def maanaam loolu misaal yooyu boo gisee ma koy joxe mooy doomu aadama da ngay def la nga mënul la nga man boog laa bëgg a wax la nga mënul nga bàyyeekoog yàlla waaye bul toog rek yoon jax ni lépp daf may fekk waaw boo koy def rek dara du ñëw loolu Coupe d'Afrique bee ñu génn wane na ko am ñoo xamante ni dañoo toog jàpp ne lépp mbiru fitis laaka xërëma ki bañ demee dañ leen a dóor ay 4-5 ñu entraîné nag ñoom yàlla may leen dam inna allaha la yudiu ajra al muhsinin yàlla ki def effort lay jàppale walazina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana yàlla nee na ku def effort ma jàppale la walazina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana kon sunu borom tabaraka wa taala mu ne wa ala allahi falyatawakkalil mu'minuna dañ koy xaddam nag xaddam mooy li jiitu li mujj moo waroon a jiitu wa ala allahi wa falyatawakkirlu ala allahi si yàlla al mu'minuna way gëm yi waaw sun borom nee na wa ma kaana yellul wa ma kaana jaaduwul li nabiyin benn yonent an yaxulla muy uruj muy naxe fil ganima si mang waaw jaaduwul si benn yonent maanaam ñu xare am luñ fa jële ñu ànd ñëw muy naxaate si loolu di uruj nee na jaaduwul si ab yonent muy tiriande jaaduwul si ab yonent waaw jaaduwul si ab yonent mu ne waman yaxlut képp ku uruj ku jël lu mu moomul yaati dina dikke bihi si loolu bi ma salama xalla uruj na ko yowmal xiyaamati kor bis penc allahu akbar aaya bu yéeme aaya bu doy waar an abi hurayrata qaala qaama fiina rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zaata yawmin fa zakara alxulu fa azamahu wa azama amruhu hatta qaala laa ulqiyanna ahadukum yujiicu yowma alqiyam ala raqabatayhi ba'irun allahu akbar lahu riqa fa yaqulu ya rasul allah aqisni fa aqulu la amliku laka min allahi shay'a qad ablaghtuka la ulqina ahadukum yajiicu yowma alqiyam ala raqabahi farasun fa yaqulu ya rasul allah aqisni fa aqulu la amliku laka min allahi shay'an qad ablaghtuka la ulqina ahadun yajiicu yowma alqiyam ala raqabi shaatun aqisni ala raqbi siya nafsun laha allahu akbar maanaam xadis bu gudd la nee na yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na nit dina ñëw yowmal xiyaam yenu giléem di ñëw yàlla nee na lépp lu nit ki jël ci àdduna bu ëllëg